képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg mu nga yëg ko ci sa bopp maanaam nga jël sóoratu yaasin lu mel ni sóoratu yaasin nga bind. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp tey nag dañ leen indil vidéo bu gàtt boo xam ne dañ siy indi ay mbooti sóoratu yaasin mooy loo xam ne nit ki su ko defee dana am wërsëg gu yokk muy li yomba def. avant loolu tamit danañ indi ki nga xam ne dafa nekk place di fa liggéey bëgg faa am jàmm bëgg tamit kenn du ko licencier wala ki nga xam ne dafa bëgg liggéey amu ko li nga xam ne su ko defee yàlla dana ko tawfeexal bu may ko liggéey boo xam ne dana si suturlu mooy ay njariñ yu yomba def kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko di ñaan tamit ngeen abonné te partage vidéo yi si réseaux sociaux yi ñoo ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu bàyyi leen ngeen teewlu. moom salaatu boobu. mais ñi nekk ci liggéey. bëgg a sax ca liggéey ba. yàlla suturaal leen ca liggéey ba ñuy liggéey. ñu ca wàññeeku di gën a yokk. ñooñu loolu leen liggéey. waaw léegi ki nga xamante ne bu ñëwee ci place comme ni léegi mu nekk ci place ñu bëgg ko faa jëlee wala mu nekk ci place bëgg fa am jàmm ba lay dugg ci barab bi muy liggéey rek na tari ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunoon. ak benn xunoon waaw ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunoon képp koo xamante ne yaa ngi koy def ci place bi ngay liggéeyee bu soobee yàlla da nga fay jëm kanam rek waaye doo fa dellu ginnaaw wala boo xëyee ngay def kursi yu juróom-ñeent benn laxat jaakom bu guddee nga def juróom-ñeent laxat jaakom ak benn kursi yu bu soobee yàlla képp ku la jéemal ci sa wàllu liggéeyukaay wala ci sa wàllu am-am wala ci sa wàllu maanaam sa wàllu siiw ak yooyu xeet yooyu sunu borom da koy toroxal rek man dama bëgg nit ñëpp delluwaat ci yàlla dellu ci alxuraan te xam ne lépp mi ngi ci alxuraan amul lenn loo xamante ne nit ki mi ngi koy bëgg ak loo mën a doon bu dee milliard nga bëgg sax alxuraan day joxe milliard waaw alxuraan da koy joxe alxuraan day joxe milliard day joxe lépp mais li ma nanguwul daal mooy alxuraan mënul dara. suratu yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol maanaam xolub alxuraan mooy suratu yaasin moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xuri a loo ko jànge jubloo ko rek yaasin mën na ko suratu yaasin maanaam yéen a joo ci am loo ko jànge jubloo ko maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér jàng suuratu yaasin ngir bëgg a wér sunu borom dana ko wéral bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ci suuratu yaasin bu ko jàngee sunu borom dana ko defal bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe di jàng suuratu yaasin jublu ko ca suñu borom dana ko ca defal waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci suuratu yaasin ak ay askar yoo xamante ne daa nekk ci suuratu yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxee képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nekk si àdduna bi yëpp yéen mbokki Sénégal rawatina mbokki Touba ak Njaareem ak li ko wër yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg seen doom mokkal alxuraan mokkal bu wér da ngeen daw gaaw contacté waa institut islamique Serigne Modou Rokhaya institut islamique Serigne Modou Rokhaya am xarañte lool si njàngaleb alxuraan nekk sa Diourbel quartier Kër Yili inscription yi nag danañ door ci mois de mars jeex le 15 avril 2021 yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg inscrire seen doom na ngeen profité inscrire si délai boobule képp koo xam ne bëgg na ay renseignements yu gën a xóot na contacter numéro yii nii 77 534 44 57 wala 77 468 78 43 wala 77 101 75 12 waa institut islamique Serigne Modou Rokhaya ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér gi yaram asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aaya bu nekk nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafad ba saar wi jeex nga boole ko ak ndoxum zam-zam boole ko ak laj ko lañ te fekk nag sa jëmm sell ndax alxuraan lu sellul bokk ci nga di ko jëfandikoo insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg bu dee wàllu xaalis la moo la jafe nga bind suuratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajjaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existé na yaa xam dollar la euro wala xaalis yi nga xam ne ba da nga koo bëgg di bari le nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si maanaam di ko sangoo fu sell insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am woom boobu